Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp macha allah sur xam-xam le ci saa su ne ngeen ki ànd ak seen xarit seen soppe seen mbokk taalibe bi Cuun Bëgg Bamba saa su ne mu ciy feggoog kilifa macha allah di Serigne Djibril Niang di borom xam-xam macha allah di Serigne Djibril maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu teg ñi seetaan. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayyidina muhammad salallahu alayhi wa sallam mbokk julli di ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dooli sutura yàlla dooli sàmm dooli aar te barkeel di ñaan yàlla nañu yàlla may fa tabarakallahu jàmm ak xewal ak i teraanga def ko ci sunu réew mi ci barke sayyidina muhammad salallahu alayhi wa sallam cuun maa ngi lay nuyu di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi comme xam-xam yàlla miy def dégg ak topp ak barkeel yàlla na ci yàlla def dégg ak topp ak barke macha allah comme niñ leen ko diggee woon ci yoon wala weesu muy asmaullahi alxusna yi nga xam ne mooy les 99 noms d'Allah macha allah nga xam ne sëriñ bi bind na ci livre macha allah te it fas yéene ko waxtaan ak yéen salaal leen livre bi pour mu gën a jàppandi ci bu ngeen ko amee macha allah sëriñ yaakaar naa nag keroog ñu ñëwoon ci arrahman nit ñu bëri wax fa dëgg yàlla woonu macha allah ci njariñ li macha allah ci émission solo si ni nag bu mu dog incha allahu taala léegi tey sëriñ tey lan nga nu indil macha allah fa tabarakallahu li wax ni yàlla na yàlla dooli sutura amiin yaa rabbal alamin comme niñ ko waxee woon ci émission ba bële rek yàlla moo sant ñu ñaan ko ci adduuni astajib lakum yàlla moo sant ñu ñaan ko fa ida faraxta fansab soo paree ci julli fa ida faraxta boo paree ci julli fansab na nga sonn ci ñaan sa borom kon fa tabaarakallaahu ñaan yàlla mooy dund su gor ñaan yàlla mooy gëm ni yàlla am na yàlla mën na mooy gëm ni boole nga yàlla ci sa dund waaye yàlla boobu fa tabaarakallaahu sant ñu ñaan ko moo wax nuñ koy ñaanee walillaahi asmaul husna fad'u biha man yàlla man maa jógoo ay tur yu rafet ay tur yu neex ay tur yu baax ay tur yu noble képp koo xam ne soxla na ma fa tabaarakallaahu bëgg ma jëflanteeg moom dama woo ci sama tur yooyu noonu kon mooy adresse am di numéro téléphone am jeex na tàkk fa tabaarakallaahu kon waxtaane woon nañu arrahman tey ñoo ngi ci arrahim ndax moo ci topp fa tabaarakallaahu damay faral di wax naan nag kenn du jëfandikoo benn tur du xam nga ñett yi tur bi ngay jëfandikoo lan mooy solo si lan mooy prime waaye gannaaw loolu mooy poids mystique am fa tabaarakallaahu bu poids mystique bi ñëwee nga xam lan mooy njëriñ li lépp loo xam nit a ngi ciy dugg ci xam nam ciy duggee yàlla mën na ko ca may njëriñ jàng nañ ko sax ci laxdari yu walaa yexul du dagan lahoo ñel mu kallaf an yafaala muy jëf fi'lan jëf xataa xukumallahi fekk xamul atte yàlla fii ca jëf ga kon daganul dara benn ponkal boo xam di dugg ci dara te xamoo la la ci mën a fekk ci ay bénéfice waaye la la ci mën a fekk ci ay ngaañ kon moo tax fa tabarakallahu turu arrahim bi ñu leen indil balaa ñuy dem fenn dañuy wax lu muy signifie lu muy tekki arrahim mooy yàlla mi nga xam ni mooy yërëm fa tabarakallahu ñu ko neex xam nga arrahman yërmande yàlla gi daa matale amul ku mbax waaye arrahim yërmande yàlla gi sélectif la dafa am ñu ko jagleel du ñëpp déedéet arrahim gii nii yàlla fa tabarakallahu yërmandeem gi dafa am benn xaaj gum ko jagleel te yowmal xiyaam lay am mooy yàlla mooy yërëm ku ko neex ca yowmal xiyaam arrahman yërmande gi dafa matale waaye fii c'est sélectif fa tabarakallahu cuun bu ñu yàlla bëggee yërëm yowmal qiyaam arrahim lay tudd te borom xam-xam yi nee nañ arrahim
fa tabaarakallaahu ci la yërmande yàlla gi sax di fësalee dëgg arrahim waaw cun xanaa xamoo fii koo ne fi yàllaa lay jox du ko gëm dëgg la day am gëm gu mat sëkk nga xam ne lañ la waxoon ni fa tabaarakallaahu sa gëm du man mukk lu da ngay gëm aybu loolu mooy tax nga mën kaa gëm waaye xëy na preuve bu wér dëgg soo gàttee xel mën nga ko bañ a gëm pour yow sa njàmbaar la waaw pour sa njàmbaar la wala diw la wala say pexe fi yowmal xiyaam ku fi yàlla may ay xewal boo gàttee xel dëgg mën nga ne foog sa bopp la wala sa liggéeyu ndey waaye fa tabaarakallaahu dogali xewali teraanga yi lépp ci jala jalaaloo lay jóge moo tax araximi ci la yërmande yàlla gi di feeñ dëgg ndax moo naan bëgg bàmba wala cheikh say bàkkaar bari na trop waaye demal dugg àjjana mooy yomal xiyam day feeñ fii kenn gisul ko fi yàlla wax ak yow da ngay am problème mu 100 000 francs nga toog di ko ñaan yàlla yebal benn waay mu ñëw jox la 100 000 francs yi nga tee di sant waaja fàtte yàlla wallahi cuun da nga fiy am problème mu liggéey fa tabaarakallaahu ngay déposé di ñaan yàlla may liggéey nga xëy benn ni la indi sa dossier ma jàppale la foo toog ni budul woon moom du tax ma am budul woon moom du ma am liggéey waaye araxi mi yàlla day jàkkaarloog ñun nga xam ko sa bàkkaar yi nga xam ne foofu keroog yowmal xiyaam al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasharu arjulum bima kaanu yaksibun cuun làmmiñ du wax loxoy jug ni maa sàcc woon tànkay jug ni maa doxi woon njaaloo ji bët ni maa xooloon lu araam pëy bi ni man maa njaaloo ji woon cuun foofu cër yi wax par benn moo tax mucc amu fa xam nga ni yow loo def yàlla teg na ci bët weddi amul waaw te cuun li gën a garaaw yàlla boole woon na la fa tabaarakallaahu ñaari malaayika yu lay topp di bind kii di bind yu baax yi kii di bind yu bon yi boo ñëwee ñu jox la téere bi waaye tegal la écran géant moo tax araxim poids mystique 258 la waaye pour wan ni yàlla fa tabaarakallaahu araxim solo gi mooy 258 boo ko divisé par 2 120 la lay jox mooy ñeewantal sunu borom gi 129 mi ñeewantal al latif ñaari latif mooy 258 bi nga xam ne mooy poids mystique araxim cuun moo tax yàlla mënuñoo jéggal mukk loolu am na ci ñun ñeewantal cuun koo xam ne bi muy sàcc yaa ngi koy seen koo xam ne bi muy njaaloo yaa ngi jàkkaarloog yow cuun ku foog ni yàllaa ngi nelaw xamoo waaja ku foog ni yàllaa ngi nelaw xamoo kan mooy jalla jalaaluhu allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayumu laa taaxuzuhu sinatu wala nawmu lahu bakkaar yi ngay def guddi mi ngi koy gis ci lay gën a gis sax bëccëg ndax yàlla deesut a gëmmeetu bay nelaw laa taaxuzuhu sinatu wala nawmu lahu te mooy xayul qayumu bu fi yàgg nag ci àdduna ba gëm ne yàlla dee na ba def loo neex mi ngi fi te du fi jum mukk kon it moo la rey malaaka moo ci lay yebal muy rey di rey fa tabaarakallah boobu ni malaaka moo ti dama rey sa bopp yàlla nag soo ko bàkk dajeeg ñun yowmal qiyaam naan li manil mulki yowma lillaahi waaxidil qahaar kon fa tabaarakallahu yàlla boobu noonu mooy arahim ci lay jëflanteel fa tabaarakallaahu mindeefi ci yërmandeem gu matale googu nga xam ne wax naa ni la arahim ñaari latif la moo tax fa tabaarakallaahu yàlla du ñu yërëm mukk lu dul am na ci ñun ñeewantal waaye fa tabaarakallaahu su ba la ñëwalee ci njëriñu arahim cun gis nga arahim lépp loo xam ne tànneef la nga xam ne dañuy tànn ñii jox ñii wala dañuy tànn ñii wàcc ñii cun arahima ci mën dara tout ce qui est sélectif waaw araxima ci man dara xëccoo ak yooyu araxima ci man dara élection moo xam examen la moo xam wuti ji permis la moo xam visa la arahim fa tabarakallahu mooy li ci am solo naa ci mayee ngëneel ci képp koo xam ni yaa ngi def examen wala képp koo xam ni fa tabarakallahu yaa ngi bëgg déposer visa cuun fa tabarakallahu del wér de laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yaa rahimu 1440 macha allah sunu mbokk moodu yu jël leen yéen ñi bëgg kayit laa ilaha illa allah muhammad rasulullah 1440 def 40 ñaan sa soxla def 400 ñaan sa soxla def 1000 ñaan sa soxla boo paree boole soxla bi yëpp ñaan ko laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yaa rahimu 1440 képp ku ko def lépp loo xam ni tànneef la wallahi kenn du tànn kenn wàcc la balaa ñu lay tànn yàlla dugale ci ñeewantal ki balaa ñu lay tànn balaa ñuy tànn kenn di la wàcc yàlla dugale ci yërmandeem kon fa tabarakallahu arahim mooy yërmande sunu borom bi nga xam ni keroog yowmal xiyaam lañ koy gis waaye yërmande googu noonu mën nañ ko yaakaaree fii
mën na tàmbalee fi. waaw cun yàlla daraam xaarul yow bal xiyam waaw cun am na ñoo xam ne bi leen yàlla di bind wér na ci téere boroom xam-xam wax nañ ko àjjana rek a tax cun am na ñoo xam ne bi leen yàlla di bind safara rek a tax waaye nee nañ noo koy xamee yàllaay sawaree say jëf ba nga mën ko jaamu yàlla lay ommat yow mi ndara dugg safara ba nga sawar def ci bàkkaar cuun fa tabaarakallaa li lay wan ni sax yërmaande sunu borom yi nit day nekk yowmal xiyaam tëdd di xaar ñu nekk fii di ko ñaanal dog pour yàlla yërëm ko moo tax cuun zahir gi fa tabaarakallaa moo ñuy tetal baatin gi dëgg la yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi ak bépp soxla boo xam ne am nga ko bëgg fa tabaarakallaa yàlla mi nga xam ni mooy faj soxla yi bu fajale sa soxla cuun ku am soxla bu ko wax kenn wax ko yàlla rek moo mën a faj soxla yi képp koo yaakaar ci soxlaam soosu noonu sa aajo yaakaar ko ba dem ci ma ci moom di ko wax wallahi fa tabaarakallaahu cuun wax ko dis ko yàlla te maa ngi wax naan yaa raxiimu bépp aajo boo am bëgg yàlla fajale ko defal yaa allahu yaa raxiimu yaa allahu yaa raxiimu fa tabaarakallaahu 258 ci insha allahu rabbi li nga xam ne mooy limam cuun li may wax ci njëriñ sama émission yi nii ku ko xam bul dem ci sëriñ wuti woo fa dara sëriñ bu mu mën ci doon lii rek la xam bay ñaanalaate kon sëriñ si ci lañu toog déedéet di faj aajo yi sëriñ bu xamul tur yàlla nag doo sëriñ yàlla moo ne walillahi asmaul husna fad'u biha kon cuun fa tabarakallahu sëriñ tur yàlla rek la mën a xam pour ñaan a mën a gaaw waaye nag yow nag wax dëgg yàlla xëy na boo mënul mën nga dem ci sëriñ waaye bu ma la tegee ci yoon toogal sa kër def li ma la wax yàlla faj sa aajo kon yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi waaye cuun li nga xam ne nag laay tëjee ci yaa raxiimu mooy bàgg yi mooy jaaro yi nga xam ne ñoo ngi ci sonal nit ñi yaa raxiimu ci mën dara ah sëriñ nag yaa ngi yàq marché borom jaaro yi de déedéet cuun xanaa sëriñ si newul dañoo bëgg dimbale nit ñi rek kay su ma waxee nit ñi def moom noppal naa leen kon yàlla na yàlla doole sutura jaaro yi nga xam ne fa tabaarakallaa mooy xaqiqa nga xam da nga koy takk say mbir di dox da nga koy takk booy jaay fa tabaarakallaa sa commerce gën a dox da nga koy takk fa tabaarakallaa boo nekkee ci tukki yàlla ubbi la ci waaye da nga koy takk yàlla musal la ci cat musal la ci lamine gu haay musal la ci bët gu haay waaye musal la ci ay pexe noonu cuun loolu képp koo xam ne bëgg nga am jaaro da ngay wut feuille papier yu waye fi bind ci yaa rahmaanu yaa rahimu 508 598 astaghfirullah yaa rahmaanu yaa rahimu 598 cuun xam nga lan mooy 598 déedéet mooy limu arwaaxu naas ruuxu nit ñëpp buñ ko boole arwaaxu naas moo tolloog 598 moo tax nit ñi duñ la mën a lor waaye moo tax nit ñi di la bëgg fa tabarakallahu xam-xam rek a ñu ñor xamle xam-xam gi ñu yàlla baaxee rek a ñu ñor doote xamuñ dara doote mëñu dara waaye li ñu yàlla xamal ñaanuñu yàlla fa tabaarakallaahu di ko demaaleeg bis penc ñaan nañu yàlla xamale ci ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax fa tabaarakallaahu fa la ñu tëjee ak ñoom ci jaara boobu noonu lépp loo xam ne joxe nañ ko ci émission yi képp ku ko jëfandikoo yàlla miy def dégg ak topp yàlla na la yàlla defal dégg ak topp te barkeel jëf gi te nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah Serigne Djibril Niang la marabout des grands hommes xam naa nag unanimité am na ni wax fa dëgg yàlla njariñal mbindeef yeeka ñor unanimité am na ni Serigne li mu xam saa su ne mi ngi koy bokk ak ñun ñi nga xam ni wax fa dëgg yàlla ñun ñoo xamul ngir it alquran nee na ku xamul dama laaj ku xam te moom nag laaj nañ ko ba xamal nañu kon yàlla na ci yàlla defal nu ci njariñ barke yonent bi Serigne kàddu gu mujj gi lan la fa tabarakallahu di wax ni xam-xam rek a ñu ñor lépp loo xam ne waxtaane nañ ko fi ci turu yàlla yi am na livre boo xam ne génne nañ ko ci muy secret des 99 noms d'Allah fa tabarakallahu livre boo xam ne la ku ko am insha allah rabbi sa dund dana jag ku ko am insha allah rabbi yàlla dana barkeel sa dund ndax lépp loo xam ne mooy njëriñ wax nañ ko fa waaw te bu ñu fàtte ne turu yàlla yi yàlla moo ne am naa tur yi tedd yu jegu tur yu rafet yu ma tànn def ko ci alquranul karim walillahi asmaul husna fad'u biha ñaan leen ma ci tur yooyu kon ma may leen ci livre boobu képp koo xam ne soxla na ko soo ñu woowee suñu numéro rek insha allah rabbi dañ la ko jox ci baaxu yàlla ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a wér
ci wàllu wér-gu-yaram dem leen wuti livre bi yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg seen aajo yi di faju dem leen wuti livre bi yéen ñi nga xam ni seen njaboot yi da leen jaaxal dem leen wuti livre bi yéen ñi nga xam da ngeen bëgg dund gu teey fii ci àdduna àllaaxira mu dàqati daw leen wuti livre bi mën ngeen jokkoo ak Serigne Djibril moom mi nga xam ni mooy weccee livre yi ci 77 677 77 08 ma bamtuwaat ko 77 677 77 08 émission xam-xam la ngeen daan doon kaak Cuun Bëgg Bamba mu dalaloon ci Serigne Djibril Niang ci 99 noo dalla asmaullahi alxusna leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo télé boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa